Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons vous parler des mérites, si vous voulez, du jour d'Arafat. Chers frères en islam, le jour d'Arafat correspond au 9e jour du mois de Zul Hijjah, c'est-à-dire du mois de Tabaski. Un jour symbolique en islam, un jour, je dirais, exceptionnel, d'une grande importance. C'est un événement important dans la vie du musulman. Arafat, chers frères et sœurs en islam, est un jour sacré où le pardon et la miséricorde sont accordés à tous ceux qui y assistent. C'est un jour qui nous rappelle et qui nous fait penser au jour dernier. Le jour où toutes les créatures se précipitent de leur tombe vers leur Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala, le plus juste des juges, dans l'attente de sa rétribution, après l'exposition, bien entendu, des comptes de chacun d'eux. Le prophète Muhammad alayhi salatu wa salam nous dit que le jour d'Arafat, Allah subhanahu wa ta'ala va s'adresser publiquement à ses anges en leur disant ceci: voici mes fidèles serviteurs, ils sont venus à moi les cheveux en désordre et poussiéreux, et nul obstacle n'a pu les dissuader. Ils sont venus en espérant mon pardon. Et je leur ai effectivement pardonné. Fin de citation. La station d'Arafat, chers frères en islam, fait partie des piliers fondamentaux du Hajj. Et c'est pour cette raison que le prophète Muhammad alayhi salam nous dit Al-Hajju Arafat, que le pèlerinage c'est Arafat. Autrement dit, tout pèlerin qui ne se présente pas en ce lieu le 9e jour du Hajj, son pèlerinage est déclaré nul. Donc c'est un jour où nous devons multiplier nos actes de dévotion et de recueillement envers le Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala par la prière, la lecture du Saint-Coran et surtout encore par l'invocation à l'image de Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, wa lillahil hamd, entre autres. Je rappelle que l'adoration majeure en ce jour d'Arafat, pour les non-pèlerins bien entendu, c'est le jeûne. Car le jeûne du jour d'Arafat vaut une absolution de 2 années de péché, l'année antérieure et celle ultérieure. Le prophète Muhammad alayhi salam nous dit: Sawmu Arafa yukaffiru sanatan madiyatan wa mustaqbala. Que le jeûne du jour d'Arafat vaut une absolution de 2 années de péché, l'année antérieure et celle ultérieure. Par conséquent, tout musulman non pèlerin qui observe le jeûne du jour d'Arafat exclusivement pour la quête d'Allah subhanahu wa ta'ala verra tous ses péchés de l'année antérieure et celle ultérieure effacés. Donc, chers frères et sœurs en islam, profitons de cette occasion pour qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous efface nos péchés et nous accorde son pardon et sa miséricorde. Car c'est cela en vérité le vrai triomphe. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit: فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Que quiconque est écarté du feu de l'enfer puis introduit au paradis a certes triomphé de bon. Donc, c'est un jour sacré où le pardon et la miséricorde sont accordés à tous ceux qui assistent, n'est-ce pas, à ce jour d'Arafat. C'est un jour également où Allah subhanahu wa ta'ala pardonne les péchés de tous les serviteurs, surtout ceux qui observent le jeûne de ce jour d'Arafat.
Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la prochaine. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk julli di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. tey nag incha allah nu ñëw di waxtaan ak yéen ci ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci bisu Arafat. bisu Arafat nu xam ne incha allah ren daan ko dëgmal gannaaw ëllëg di alxames. muy bis boo xam ne bu am importance la ci dundu ab jullit. di bis boo xam ne bis bu màgg la. bis la boo xam ni bu bare yiw la waaye itam bu bare ngëneel la. kon Arafat di tombeel bisu juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski. di bis boo xam ne bu sacré la. di bisu njëggal waaye itam di bisu yërmande. boo xam ne yàlla daf koy jagleel bépp jaam boo xam ne teew na ca bërëb boobu di Arafat ca Makka. waaye itam muy bis boo xam ne macha allah daf nuy fàttali bisu àllaaxira. moo tax Arafat wax dëgg yàlla mooy bis bi nga xam ne àllaaxira kese la nuy fàttali. daf nuy fàttali bis bi jaam yi incha allah di dekk ci seen bàmmeel jóg di dëgmal seen borom subhanahu wa taala pour mu atte leen pour mu régler seeni jëf. ndax ëllëg yowmal qiyaam seen bi noonu lay demee ñëpp dekk ci ay bàmmeel sol yu weex dëgmal seen borom pour yàlla atte leen. kon Arafat bis la boo xam ne wax dëgg yàlla lam nuy fàttali la muy delloo xel yi mooy bisu àllaaxira. muy bis boo xam ni ci ay ngëneelam yonent bi alayhi salaam nee na bisu Arafat de yàlla dina jàkkaarloog ay malaayikaam ni leen xool leen samay jaam yi xam ne tey bàyyi nañu àdduna ca gannaaw bàyyi nañu seen alal ya bàyyi nañu seen koom-koom ya bàyyi nañu seen njaboot ya seen kawar yaa ngi nii jaxasoo noo ngi nii poussière bàyyi nañu seen lépp lu nu amoon ci yëre àdduna teg nañ ko fale toroxlu tey ngir man ngir rek yaakaar sama yërmande. kon man tey yàlla décrété na ni jéggal naa leen ñoom ñëpp. moo tax Arafat bisu njéggal la képp ku fa teew rek yàlla jéggal na la say bàkkaar. li nga xam ne nag mooy wuquufu Arafa di taxawaayu Arafat loolu dafa bokk ci ponki aj ba tax na képp koo xam ne aj nga te taxawoo Arafat daana ko sa aj du baax sa aj dafa yàqu. moo tax yonent bi mu ne alxajju Arafa aj moom daanaka mooy Arafa. la muy firndeel nii bépp ujaaj boo xam ne teewuloo ca bërëb boobu bi si juróom-ñeenteelu fan daana ko sa aj dafay niil. Arafat nag mbokk yi di bis boo xam ne jullit ñëpp ci àdduna bi fu waay mën a nekk rek na nga fexe màggal bis boobu ci lan ci topp yàlla subhanahu wa taala ci góorgóorlu ci di ko jaamu. moo xam ci ay naafila la moo xam ci jàng alquran la moo xam ci tudd yàlla la rawat na tudd yàlla googu. tudd yàlla ci baat yi ci allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd ak ci labayka la sharika laka labayk inna alhamda wa ni'mata wal mulk la sharika la. ma fàttali ni jaamu yàlla bi gën a rëy nag ci bisu Arafat ci ki nga xam ni armalul nekkul Makka kooku mooy mu woor bisu Arafat. ndax gis nga woor bisu Arafat googu lañ cey jële ci ngëneel mooy yàlla jéggal la bàkkaaru ñaari at mooy at mi wees ak at mi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. kon loolu tuutiwul te yonent bi moo ko wax mu ni sawmu Arafa yukaffiru sanatan maadiyatan wa mustaqbala. ku woor bisu Arafat yàlla na la jéggal bàkkaaru ñaari at muy at mi wees ak at mi ñuy dëgmal. ba tax na kon noo ngi ñaax jullit ñi képp koo xam ni wax dëgg yàlla armaloo yaa ngi ci réew mi doo ujaaj na nga woor bisu Arafat boobu ngir yàlla tax pour yàlla mën la jéggal say bàkkaar yépp muy at mi wees ak at mi ñuy dëgmal. ndax amul lu gën a rëy yàlla jéggal la say bàkkaar. ndax yàlla jéggal la say bàkkaar tabbal la aljana loolu mooy ngañaay bi gën a rëy ci ab jullit.
gis nga li ñuy wax triomphe vrai triomphe mooy lan vrai triomphe ci islam de nekkul ci am alal ju bëre nekkul ci am njaboot gu bëre nekkul ci am ay nombo tànk nekkul ci am ay privilège nekkul ci am ay compte bancaire waaye triomphe dëgg ci islam mooy yàlla jéggal la say bàkkaar sang la malaanu yërmandeem tabbal la aljanna moo tax ci alquranul karim gis nga yàlla mu ni fa man zuxziha anin naari wa udxilil janna faqad faaz mu ni képp ku yàlla jéggal say bàkkaar sorel la lii di safara tabbal la aljana kooku mooy ki gañe ba faw moo tax kon mbokk yi bisu arafat bi occasion la ci jullit ñépp képp koo xam ne amuloo ngant nga jéem ko fexe woor ko pour yàlla mën la jéggal say bàkkaar muy at mi wees ak at mi nuy dëgmal ndax kat kenn xamul sa ëllëg kenn xamul ndax tabaski bi dinañu fekk kenn xamul ndax ëllëg déwén dinañu fekk bu ko defee incha allah occasion la kon buntu bu nu yàlla ubbil la pour mën nu jéggal kon nañ ko fexe woor ñu ñëpp incha allah ndax mooy jaamu yàlla ji gën a rëy ci bisu arafat kon arafat gis ngeen bisu njéggal la ndax yàlla dina jéggal ña teew ci arafat xam ne ñoom dañu armal teew ci bis ba ñooñu duñu woor ñooñu moom yàlla moo décrété ni jéggal naa leen ñoom ñëpp ñi teewul ci arafat nag ñooñu yàlla moo leen ni woor leen boo leen wooree ma jéggal leen bakkaaru ñaari at kon nañu góorgóorlu ba bis boobu nu faat incha allah waaye itam nu bëree leen ciy tudd yàlla ndax yooyu dafa bokk ci ayyaaman maadudaat muy fan yi nga xam ne dafa nekk fanu tabaski bi di fan yi nga xam ne dafa jokk ci fanu ayyaamu tashriq te yàlla moo ne wazkurullaha fi ayyaamin maadudaat kon nañuy bëri di tudd yàlla ci fan yi ci baatu allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar wallahi alhamd allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah nañ ko fexe bareel ko ci sunu làmmin ndax kat fan yi fanu tudd yàlla la ayyaamu aklin wa shurbin wa zikrillahi taala kon fanu lekk la fanu naan la waaye tamit fanu tudd yàlla la tamit yal na yàlla may dégg ak topp yàlla may nu fekk at yu bëri bëri jéggal nu sunuy bàkkaar te tabbal nu aljana ñu ñëpp incha allah rabbi yàlla musal nu ci mbas mi tegg ko ci àdduna bi yëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته